أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu ñëpp ñoo ngi ci Al Khalifa TV di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla gën a barke suñuy mbir yàlla jéggal ñu suñuy baakaar su ko defee rek ñu bëgg a ñëw taxaw tey ci xadisul yawm xam nga xadis bu am solo lool di wax ci ngëneelu la nga xamante ne mooy génnee sa alal dépensé ko ci jaami loolu dee tax sa xewel bi yàlla subhanahu wa taala man la dimbali ba lim la jox du ko jëlat ci yow. waaye nag boo ko teree jaam yi rek ñi nga xamante ne da nga ko teree jaam yi rek su boobaa yàlla dina ko rocci jël ko jox ko ñeneen su ko defee rek xarit si loolu lay wax incha allah ni qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi aqwaman yaxtasihum bin niam li manafii ibad yuqirruhum fiha ma bazaluha fa iza manauha nazaaha minhum fa xawalaha ila gayrihim. moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna lillahi ñeel na yàlla ak waaman ay nit yàlla ñeel na ko ay nit yoo xamante ne yaxtasahum da leen jégleel bi ni am xéwal mooy lan yàlla da leen wërsëgal am na jaam yoo xamante ne yàlla subhanahu wa taala da leen wërsëgal la nga xamante ne mooy xaalis li manaafi ibaad ngir ñiy jëriñ la nga xamante ne mooy jaam ñi. waaw yàlla subhaanahu am na nit ñoo xamante ne yàlla da leen wërsëgal la nga xamante ne mooy ay xewel pour ñi mën a dimbali ña nga xamante ne mooy jaamu yàlla yi waaye nag yuqirruhum fiha waaye loolu xewel bi day daal di sax xewel bi yàlla subhaanahu wa taala da koy saxal si ñoom ma bazaluha fii ñoo ngi génnee di ko jox ña nga xamante ne mooy jaam yi fii ñoo ngi génnee di seen xewel bi leen yàlla xewel di ko jox jaam yi yàlla subhanahu wa taala di leen gën a saxal xewel bi si ñoom. waaye nag wa iza manauha waaye bu nee nag da nga ko teree jaam yàlla yi nag yàlla su boobaa nazaaha minhum yàlla daal di koy génnee si ñoom. waaye nag fa xawalaha ila gayrihim mu daal di koy remplacer jox ko ak ñeneen ñi nga xamante ne daal di koy jël si ñooñu xewel bi remplacé ko jox ko ñeen daal di koy soppi jox ko ñeneen ñoo xamante ne ñoon dinañ génnee di ko jox jaam yi jaxaa bi sax si ñoom ñoon tamit suñ ko xañee jaam yi yàlla subhaanahu wa taala jëlaat ko si ñoom. kon rek day jox ngëneelu joxe li mu njëriñ boobu am. kon rek yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ngi ñaax ñun jaam ñi pour képp koo xam ne yàlla wërsëgal na la ne ma ne di dindi si leneen li nga xam ne yàlla wërsëgal di ko dimbali li nga xamante ne mooy jaam yi. am na yenn alal yi la yàlla subhaanahu wa taala jox ay milliards ay milliards loolu du ko pour kenn rek loolu yàlla la ko jox pour ma si dimbali jaam yi yàlla su yëkkatee ay milliards wala ay millions daal di la koy jox xamal ne la yow loolu pour na mën a dimbali ña nga xamante ne ñi nga tane la. waaye nag Sénégal da ngay waaru da ngay gis ñoo xamante ne borom alal leen ñoom seen bopp rek yaakaar ne xaalis pour ñoom mooy dañuy jékki-jékki rek duna xaalis fu mu jaar. kon nag su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatulah.